ayca jërë ngeen jëf mbokk internet Yeumbeul Vision ak Sénégal Info yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre ginnaaw bu ma leen safoo ndamoo leen tiitaroo leen maa leen di kontaane bu baax mais di amaan mbégte toogaat ak yéen fii di leen présenté waat beneen daanaan ci làmb comme ni ñu leen koy toppatalee à chaque fois tey ma ñëw fi nga xamante ni suñuy géejawaay ne làmb rawatina école de lutte Balla Gaye ñu fekk si fi ki nga xamante ni daanaan la champion la war a gërë xale bi nga xamante ni mooy Bib Diop xale yëmbal bi ñu seeti ko mu am yu wax ak ñun combat bi tamit am fu mu toll tey ñu ñëw pour waxtaan ak moom muy waajee combat am ak lan lay wax adversaire am Bébé Garga nuyu naa la. waaw maa lay fay auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw bi di sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Moustapha Gaye ibnu sëriñ Baara Gaye ñaan si yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ko ñaanal njabootam gi yëpp di nuyu géejawaay nga xam te ne fi laay yeewoo fi laay bàyyeexoo nuyu sama waa dëkk muy kajoor yëpp kër Baaba kër Bakar kër Ndioba Njaxate Gor moom waa Njëgëj Mewaan xam nga waa Cawaare waa Ndóom santum Jéey waa Madina Fall maa leen nuyu waa Touba xam nga di nuyu waa Njie bu baax ak waa Njaxate ak waa Gëngu maa leen nuyu baax di nuyu école di Balla Gaye bi ma fekk nuyu dirigeant yi coach yi man Lamine Golo Mbës xam nga maa leen nuyu baax a baax nuyu mbër yëpp. ayca mu mel ni sa mbokkum kajoor ngay dalal ndax keroog nee na la kajoor ëppale woo ma fa dara mais nga jël adversaire bi nga xamante ne nii mooy Bib Diop lan mooy choix bi. waaw choix bi du leer làmb moo ñu boole rek waaw daa jaaroon nii ma jaar nii après ñu daje loolu la mais choisir ma ko làmb moo ñu boole rek. waaw ngay bëree xale boo xam ne mosul am defet mosul dégg muñal nga ni choix bi du dara deful pression si yow. non deful pression si man so bëri naa ñu ko gën a nekk ay ndaanaan donte moom champion la ndaanaan la mais jaaxaluma xalaatuma ko benn yoon waaw bàyyi ma ko xel sax. bàyyi nga xel Bib Diop. billaay walaay bàyyi ma ko xel sax. mi lay waajal de ndax nee na moom bu dee nee nga ko fecc bi moom moo ko moom mu ne moom fecc mi moom bëre bi moom daan bi. moom bu ma waajalee benn man waajal naa ko fukk ndax man saa yu ma xëyee suba ba jant soo si lu koy daan rek laay dox waaw te bis baa dinaa fecc mu neex dinaa xeex mu neex dinaa bëre mu neex incha allah te dinaa ko daan. di nga ko daan incha allah. nii loo ko waxee dama ni ko dafa yomb yow it yomb na. déggoo ma dina dégg mu ñëw si làmb ji la neuf incha allah dinañ ko lënga yóbbu ko maa la wax lool. Bib Diop. day daanu si kàttanu yàlla. Bébé Garga foo ko teg ak loo ko waaj. waaw gëm-gëm la rek xam ni waa moom bokkuñu sax làmb moo ñu kii nii rek mais maam bokkuñu yoon sax daa mënta ñaax rek làmb moo ñu boole donte champion la mais si kàttanu yàlla dinaa ko daan. ñu gis ne ay combat wam li muy yàgg du bëri ndax moom nee na li muy indaale mooy waral loolu ñu gis say combat jàppante bi muy gën a yàgg est-ce que loolu noonu gis nga ni arrangement. non man benn combat laa bëre mu yàgg rek muy maag buuba boobu combat rek laa bëre mu yàgg te bii bu taxawee dëggal boppam combat du mat une minute. Bib Diop kay ku ne xam na ko ci taxaw dëggal boppam 2 minutes lay bëre dóor la sax saaxel dem. waaw mais adversaire yi mu doon am ak adversaire bi bokkul de waaw bokkul bu dee am na fit na taxaw laa ma du yàgg incha allah. daal pare nga pour mu samp jaaga ngeen mayente ko yéen ñaar ba amateur yi kontaan. loolu laa bëgg sax mais moom bu mu yooro rek na taxaw waaw. ay ca jaare su dee am na question wala mu jàll. waaw ba tey ñuy bëggalante rek comme niñ koy waxee à chaque fois parce que Bib Diop daf ñëw wax ne ñu man li ma ci gën a yéem mooy bu waajee côté sëriñ maa ko mën su waajee côté ambiance maa ko mën ëpp ko ay supporters côté mobilisation. loolu yëpp day wax rek xam nga day wax rek mais moom bu tëddee sax xam na ni li muy wax noonu yëpp ëppale wu ma si benn waaw ëpp may mbokk gënumaa bëgg làmb man saa yu ma xëyee damay lebal làmb te dina ma fay incha allah waaw. jaara ñu dem nee na saa bu xëyee day lebal làmb li ma ko waaw saa bu ma xëyee damay lebal la Bébé Garga di la wax ne la géejawaay ñu ngi ci dynamique bu baax mais dafa baaxoo benn détail boo xam ne dafa am ci biir géejawaay te pour man détail yorul làmb ngeen nekk ay ndaw war a bokk li ngeen bëgg muy làmb ñu gis seen écurie def 4 sorties perte ci 2 sorties xaw ma perte ci 2 sorties ngay ñëw ci ko xam ne musul daanu est-ce que yaa ngi bàyyi xel Bib Diop ci carrément ci mën a bëreem ci bëri ambiance am mbooloom est-ce que yaa ngi koy sóoraale bu baax xam nga adversaire bi nga am. waaw foofu laay profité rek di féliciter ñi nga xam te ne ñoo jógee si victoire ku si mel ne Dugar Pël mi di ko ñaanal ndam ni jikko xam nga ñoom Youssou Thiat Daouda Fall xam nga Lo Karim ñi nga xam te ne nag dañoo bëree perte xam nga ñu ngi leen di encourager quoi di leen ñaanal foofu yàlla na defet yem foofu. li si des ci ay combat rek mu nekk ay ndam ci barke Seydina Mohamed ñaana booy soose moom samedi lay bëre tamit yàlla may ko ndam waaw comme li nga wax rek comme détails yeeg yooyu
xam nga loolu mënu ma cee sori quoi parce que man gisuma ci ay détails waaw gisuma ko quoi. en tout cas ñoom ñi ngi demee 1000% yëmbal ay jamono gisoon nañ fi nag géej waaye 100% ñu dem ba mu digg mu xaw a jaxasoo. waaw 100% bu dëgg moo gën 1100 bu dëggul comme niñ koy waxee. mais loolu mooy yéen seen problème 100% géejawaay bi ñun daf ñu xaw a jaaxal léegi. non amuñu réeroo ñun benn lañ bëri yëpp géejawaay fii benn lañ kenn réeroo bu fekk sa morom ku nekk jàmm nga yéene sa morom amuñu benn problème. lan ngay wax sa bëgg waaw Mor tamit maa ngi koy ñaanal di ko nuyu xam nga di ko wax de yéene bi am si ñun xam nga mënoon na investir leneen si dul làmb comme xale la comme ñun ñu investir si ñun ñi nga xam te ne dañoo bëgg làmb journée bi mu taxawal le 9 li ma ciy wax rek mooy ñun ñi nga xam te ne moom la boole liñ ko mën a fayee mooy ñu mobiliser wu xam nga taaral bis bi defal ko ba nga xam te ne dina gën a am courage ci làmb quoi waaw Mor Diouf maa ngi koy ñaanal bu baax. am na lan lu spécial loo xamante ni le 9 journée Mor bi nga xamante ni nii yéen a ngi koy waaj nee naa la nga si bëri xale bu doy waar ana lan lu spécial lu ñu mën a xaar ci Bébé Garmi. waaw loolu surprise la rek ñu ngi waaj lu garaaw waaw ñu ngi waaj lu garaaw a garaaw. li ngay waaj. non kuy dem fële duñ koy wax rek kuy dem guerre xëy doo wax li ngay say plan affaire yooyu mais jour ba incha allah di ngeen gis li ñuy waaj bu baax a baax waaw. mën nañ xaar lu bees tàkk loo xam ne ci Bébé Garmi. lu bees man saa yu may bëree damay indi lu bees waaw incha allah le 9 bi loolu la dem. maa ngi woo ñëpp daal képp koo xam te ne yaa ngi teewal Guédiawaye maa ngi woo. Diop nee na nga oote de ndax loolu nga ci am. non maa ngi woo ñëpp damay woote te bu subaa dinaa bëri naa ko daan naa toog si plateau bi sax lan la ñu mën a xaar ci wàllu mobilisation ndax ki leen tëgg xale la doon ànd ak promoteur ba xëy Ber Diouf production muy Mor Diouf doomu Parcelles ji lan la Mor mën a xaar ci yéen ba ngeen satisfaire ko ndax mën na ne mënoon naa defi leneen mais dana làmba ma ñor dugg ci écrit yi tànn xale yi boole leen lan la ñu mën a xaar le 9 décembre ci arène nationale ci mobilisation. waaw mobilisation comme ni ma la wax rek comme que moom xam nga choisir nañ ñi nga xam te ne ci journée bi ñu ko mën a sagale mooy ñu mobiliser wu man sama côté boobu dinaa mobiliser wu incha allah di woo kajoor yëpp nag du kajoor gi yëpp maa leen di woo ci combat bi lépp lu ma waaye di jàppale dama ko jëndal ay ticket waaw lépp lu may jàppale damay tàggatoo xanaa di sant ñëpp gërëm ñëpp xam nga di woowaat Samba Ndour maa koy mu jàpp ci combat bu baax Omar Fall xam nga Wuri maa ngi koy woo Omar Fall nga xam te ne moo dëkk yaay maa ngi koy woo tamit combat bi combat am la képp koo xam te ne yaa ngi may jàppale maa ngi lay woo ci combat bi di sant mbëri école bi Balla bi yëpp nag di ñaan suñu borom le 9 la yàlla ci juróom di sant coach Lamine Golo xam nga ak bés maa ngi woo combat yi comme Dugar ñu ci jàpp xam nga Samba Lawbe maa ngi woo ñoom la joor Thiat Daouda Fall ñoom ñëpp Balla Gaye 2 maa ngi lay woo ci combat yi Sa Thiès Aziz Ndiaye maa ngi lay woo ci combat yi ak Baye Ndiaye ngeen jàpp si baax a baax a baax voilà képp koo xam te ne yaa ngi doon Guédiawaye rek waaw maa ngi lay woo ci combat ma jàpp ci bopp di ma ko tànn ay ci mbokk yi loolu lañ leen indi mais dama koy jaar ci sandaal sa papa ci sàmm man koy war naa bu baax foofu nekk mais di kontaane ni Souleymane suñu xalaat TV ñu ngi lay jël di leen bëgg bu baax nuyu wàlle Souleymane waaw Souleymane aussi suñu frère ñu koy nuyu di ko jaar di leen joxaat di dem ci yéen